asalaamaaleykum di leen nuyu di leen ziar yéen ñiy teewlu DBT di ñëw ak yéen ci firi fecci waxi Déthié Fall ji di loo xam ni vraiment ñi ngi koy xaar démb ak bërki démb ba tey ndax comme moom dañu woon gisante na ak Ousmane Sonko joxe bis ni dinaa wax bëgguñu woon jiitu ko ci lim nar a wax donte na gis nañ mbokk yu bari yoo xam ne commentaire nañ ci waxam ja ni bu fa jógee lii bu fa jógewul laa waaye nag li olof di wax tungale du teew ñuy nataal ci ëkk moo tax ginnaaw bi ñu ko teewluwaat ko déglu waxam ji dëgg-dëgg convaincre nañu ci lim def donte nag amoon nañ ci xel ñaar ndax ànd ak ay nit waxtaan ba juboo ba tënk nga dem ni ñoom laa fas yéene ànd la ban investir la nga bëgg a wëlbati ko waat delluwaat ca pouvoir ba loolu xalaatoon na naka lay demee waaye nag nit moom li naan boo waxagul yaa moom sa bopp waaye boo xasee ba wax moomatoo sa bopp waaye waxam ji mu wax ci fi mu jaar ak Ousmane Sonko ci ñetti at yi ci xeex bu yàgg bu metti ba pare kenn déggul mu mos a yëkkati wax ju ñaaw teg ko ci kawam ànd ak moom dugg fu ne maanaam ñu tëj ko kaso fukki fan ndax moom ndax xeex boobu noyyi ay lacrymogène séesam ñu tëj ko daanaka gendarmerie moom fanaan daan yenn daan fi fanaan te teewul daana fay location kooku nga jaar ak moom foofu yépp xëy suba jàkkaarloog ay noonam fas ko yéene xeex moom nee na ci li mu wax ni loolu même bu dul woon ak gisante bi mu gisante ak Ousmane Sonko loolu daf koy gêner te muy dëgg parce que am na loo xam gor mënu ko boo dee gor wala deretu gor nekk ci yow am na loo xam ni boo ko naree def yow sa conscience bu tëddee sa njeganaay moo lay yee ni la jugal li nga bëgg a def xoolaat ko xalaat ci te ni mu ko waxee nag bu dul woon ak toog bi ma toog ak Ousmane Sonko ci démissionné laa jëm ndax wax na dëgg am na ay ndaje yoo xamante ne ñoom dajanan kenn gisu ko fa te li mu wax it ni bu ma engagé woo ci dara dama ciy dem ba jeex gis nañ ko bi muy ànd ak Ousmane Sonko dafa demoon ba jeex kon bu waa coalition bi dee daje kenn du ko fa gis xel mën naa teey ni lan moo tax dee ci ñëwul kon explication bi mu def nii man dama koy jox dëgg ci li mu wax ni ci li mu wax que ni maanaam ci liñ jàppoo ni kii poste taxul mu dem bëgg poste mais ngorom moo ko bàyyiwul pour mu def li mu bëgg a def ndax tamit nit moom bu fekkee nit nag nit nga te nga am looy yëg am looy bëgg am looy bañ am na loo xamante ni mën ngaa jóom ba dugg ca te loolu buñ xool ni ay politiciens lan rek wala rupture amul mais kenn ku ne xool ko sa bopp nit des fois di nga def loo xam ne da nga dugg ci dara xalaat ko dugg ci mais boo demee ñaari fan ñetti fan boo xoolaatee li nga def da nga arrière ndànk dugg ci génnaat ci tey loolu du wor du teggi sa kàddu du wax muy deñ loolu la Abdoulaye Wade waxoon ni maa waxoon waxet ñu naan dafa wax waxet aayul lan moo bon li bon dëgg mooy nga wax ba ñépp xam ni wax nga la nga wax nga ne ca te jëfoo moo am ji koy naafiq nga wax ni maa ngi fii te nekkoo fa te moom loolu la wax li may bañ mooy ànd ak ñoom di semblant maam di wane ni maa ngi fi te sa xol bi néewu fa loolu mooy naafiq loolu mooy wor loolu mooy wax waxet waaye te exemple nga ni maa wax dara tey ñépp xam ne yaa ko wax mais ngay dox di dem di xalaat di xool la nga waxoon nga dem ba xam ne yow li nga waxoon baaxul li nga xalaatoon baaxul am na lu ko gën mais nga ni lii maa ko waxoon waaye waxet waxatuma ko leneen laa wax pour man loolu la Déthié Fall def te loolu buñ xool ni politicien bi mooy wax waaye kenn ku ne na nga ko natt ci sa bopp xool ko ci sa bopp ba xam sa dund yow mosoo see wax dara dem ba si biir nga ni lii maa waxoon waaye waxatuma ko maa naroon lii programme yi sama programme ni lii laay def nga dem ba mu yàgg nga arrière sa programme parce que lan ba ngay programme da ngaa jàppoon lii xëy na mooy la gën sa jamono booba nga dem tuuti jamono yee la wala mu am leneen lu la yee nga génnaat ci loolu kon dëgg la ay politiciens lañ ñoom ku koy jàngat tamit ci cadre xëy na politicien nga koy jàngat waaye lii mu def moom dëgg-dëgg nekkul lu garaaw parce que bu fekkonte ni moom ay jamono daf daan xeex Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye wala mu lañu contrecarré ba tey jii nii mën na koo continuer def du garaaw waaye koo xam ne ñoom lu baax la ñuy def lépp ñoo ko daan ànd tey mu wëlbatiku jàkkaarloo moom di ko xeex bu boobaa nag bu defoon loola tey bu continuer woon foofa la naan Déthié mii du nit ku jub du nit ku honnête li muy def gëmu ko
parce que mënut a wax démb Ousmane Sonko yaa baax yaa fi ne tey mu xëy suba lu matul juróom benn weer mu jàkkaarloo ak moom di ko xeex. bu boobaa la ñuy wax ni kii du nit ku normal waaye li mu def mooy nit ku dëgg nit ku nite dëgg nite dëgg la nag dinañ ko ci wax naka sul noonu dinañ ko ci xas dinañ ni dafa war dinañ ni nangam ba si Ousmane Sonko léegi nga dégg politiciens yi ni moo fi waxoon rupture parce que am na ko ñu wax naan ko sàccoon ay liste jàmbur daaw ak moom ñu jekk gis ko ci Macky Sall ak benn enveloppe bu ne ci wetam man nañu wax Ousmane Sonko lam doon wax gëmu ko mën nañ ko wax mais bu boobaa tam seen xol dëgg ku ko làmb te ngay nit ku te yow ngay nit ku normal ko xam da nga xam ni ñii liñ def lu normal la lu wërta am benn gravité la Ousmane Sonko du workat rupture dëgg dafa am ci Sénégal waaye lii am ni terewul ni rupture am na fi loolu nit ñi dañ ko war a xam kon lii mënuñoo bett léegi nag li ci des mooy même Déthié Fall mii pour man am na ñeneen ñu des sa coalition ba ci coalition boobu mu jóge dañoo war a démissionner bàyyi même bu ñu àndul ak Ousmane Sonko dañoo war a démissionner bàyyi même bu fekkee jamono ji ay noonam lan war nañoo am kersa jàkkaarloo ak sénégalais yi di wax kàddu gu ñaaw wala naka su noonu di ko teg ci deru Ousmane Sonko parce que ku mel ne Barthélemy Diaz fii daan Ousmane Sonko sama doomu ndey Ousmane Sonko bu ñu daan woo Barthélemy Diaz day dem ba këram dugg ci otoom ñu koy gazé mu ànd ak moom Barthélemy Diaz tey bu yoree mairie Dakar bi Ousmane Sonko la tey mu xeet jàkkaarloog moom ni moo gën a bon ni moo yées ñëpp bu boobaa li Barthélemy di wax fi mu toll nii foofu loolu mooy problème bi loolu naka la ko mënee démb mu ne Ousmane Sonko moo gën ñëpp mooy sama doomu ndey. tey mu wëlbati ko waat di ko xas ban tudd Ousmane Sonko muy daggi saaga ndey ni kenn du ko fi tudd foofu même Barthélemy ak ñeneen ak ñu bari quoi pas Barthélemy kese parce que man liñ jàpp mooy politique du question que nit ki yéen ñaar déggoowu leen rek da ngaa war a génn di ko xas man ngaa génn mer wala comme woowu la nga toog jàpp sa njàmbur comme Malick Gakou ni mu def Malick Gakou woowuñ ko waaye moom jàpp na ni bu wëlbati ko di leen xeex. loolu nitewul daal loolu du lu nite mu dem toog lu Ousmane Sonko génn wax mu ni ànd naa si maa ngi koy jàppale ci loolu xëy na Déthié Fall bu ñuy wax def na erreur mooy daa waroon na bañ a dem ci coalition ba dem toog jàpp njàmburam waaye li mu wax ci biir kàddoom boo ko dégloo da nga xam ne li mu def c'est normal parce que nee na li mu mës a bëgg li mu yàgg bëgg mooy jël xalaatam di ko jox Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye muy xalaat yu baax yu jëme Sénégal kanam ñoom ñu koy dégg di ko jëfe waaye comme xam nañ ni tey doon na déglu loolu comme loolu amul woowuñ ko mu xool baneen yoon boo xamante ni bu fa jaaree dina man di wax fa mu safee ñu koy dégg mooy assemblée nationale te xëy na moom bu demoon moom kese xëy na du am député mu dem dugg ci coalition ba kooku da ngay gis ni tey la ko fa dugal du dama mereñee waaye dafa bëgg moom lim jàpp ni dafa baax ci Sénégal te di ko doxal mu gëm ni bu duggee ci coalition ba dina am député bu jàllee assemblée bu waxee ñii dinañ ko dégg kon da ngay gis ni ba tey lim def xel da koy mën a nangu waaye ginnaaw bi Ousmane Sonko woo na ko waxtaan nañ jubóo nañ te ko moom fee la daan xeexee fa lañ ko xamee du ma ne fa lañ ko xamee mais fa lañ ko miine ñu bari ci Sénégalais yi bu ñu xamee Déthié Fall Ousmane Sonko la comme moom Ousmane Sonko woowaan na ko. te bëggu faa toog di semblant di wane ni fii laa nekk te nekkuma fa mu toog ci penc mi wax ni génn naa ci maa nga fee loolu lu ñuy rafetlu la jikko ju baax la jikko ju ngor nangu la kon ñi ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi di wax ba beneen incha allah ci seen rubrique firi fecc tey ñu doon wax ci Déthié Fall ba beneen incha allah ñu jëm ci keneen di leen wax yéen ñi bàyyi xel chaîne bi di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen bës cloche de notification bi maanaam loolu mal ne ab baaraam nag bu ngeen ko doon laal dina ci baax ndax dina gën a yaatal liggéey bi dina tax YouTube di ko favoriser kon ñu ngi leen ñaan ngeen di ko bës bu baax jërë ngeen jëf.